asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru diggu tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaari fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon ajjumay tey ji rafetul ci dara. ñaanu bis bi: yow sama boroom, yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. rabbi xfir lii xatiati yowma diin. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: albaxiilu man dukirtu inda fa lam yusalli alayhi. ajinay ji mooy ki nga xamu ne dañu maa tudd fa moom te julliwul ci man. xadis bi at tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, takkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.